asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu sama bàjjen Mimi Touré nee na ab njulli boo ko téegalee war koo bàyyi mu kasak. xamoon ngeen xiiru 8 vitesse temps bi ñuy xale di lang voiture mbuur wala daan tooñ borom voiture yi ay gis ko ne borom voiture bu àllaaxira ñaata yar muy fayu naan la wooyee dee naan la sa baay fukk man benn. am na borom voiture yoo xam boo leen ko waxee ba jege leen bañ na la ni 8 vitesse gi xajal ma xalam ngay wax waa ji day xalam ko. xam nga gis naa élément Bart ak xëfër ji nee na day vaar Sonko fu nekk tey mu wax moo ne woon nankam dama bëgg a delloo si rek ci kàddu yi Ousmane Sonko. gis nga Ousmane Sonko saa yi wax mi ngi naan la bu soobee yàlla kooku du la wax lu mu narul. beneen bi ma leen di njëkk a wax mooy Ousmane Sonko fekkul Bart muy amlante ak yoon maanaam tey ak Abdoulaye Wade mu ñëw ànd ak moom bàyyiwul yoon def liggéeyam te ñëpp xam nañ ne foofu opposition comme pouvoir. xam nga tey kaaw Bougar Sarr ak loo mën a wax mooy astafurlah Bougar Diouf opposition bi ñi ma ci gis ñëpp ko condamné société civile comme tout le monde ak yooyu. mais ci kaw Barthélémy Dias dafa am benn xeetu naafeq boo xam ne opposition ak société civile bi fi xewoon dañ ci ànd parce que dañoo ñëw doon kii maireem c'est pas à moom mu naan day défendre mairie bi y a des agents assermentés ba pare mairie de membrement état la buñ doon toj mairie bi et après ci kaw kan lay dalaat ñëwuñ sa kër te buñ ñëwoon sa kër ñëwuñ fa guddi. dama bëgg rek nit ñi parfois ñuy dindi parparloo di ko teg kon li xewoon scène bi lenn la mooy ay nit ñëw nañu lu ñu war ta def nag lépp lu nit war a condamné ñëw fa doon ay comme ay nañ leen traité mbaam àll nañ leen traité parce que nervi moom pour man du nit ñëw ci maire jàmbur mais joxul droit maire bi muy gàddu di soqi ay sox di leen ko jëmale rawatina bëccëg wala jant bi ne fang menace bi tollu ni parce que légitime défense dañ ko encadré. man ci boppam li may wax nii lu ma xam la du ma ko waxantu légitime défense lu ñu encadré la nekkul rek da ngay tiire mel ni dof. légitime défense bu la jigéen doon yor yat wala yor jaasi di la ko dóor wala nit sax yor yayaasi nga yor fetal ñëw rek dàkk bopp bi dóor duñ ko considéré comme légitime défense bu fekkee ne jegewu la yenn jege yi maanaam wala nga dàkk plexus bi wala yeneen ak yeneen ñi xam-xam nañ. mais nga ñëw defuk réewande mel ni dof di tiire nii teel pare def sa déclaration yow yaay suspect yow yaa def sa bopp suspect principal tekkiwul sax nag ne ki nga tiire yaa ko rey wala déet parce que man loolu enquête moo ko war a am kon la procureur Ousmane Diagne doon def loolu mooy dëgg. Macky Sall ñëw politiser na mbir mi pour am ci gain politique fekk si kër papaay Barthélémy Dias wax ak Barthélémy Dias ne lii mu def da doon défendre boppam toogaat farak ñoom di ko politique bëgg a rëq ndigg Khalifa Sall mi ko jàppale yëfi ñàkk jom yooyu. ñun dañu toog yaa war dama bëgg rek ñu del si waat ci Ousmane Sonko mooy kan. bu leen ko tàyyi nañ topp ki nga xam ne moom la ñu àndal ci lu muy faral di wax nga xam ne kuy assimé la dalal sa xel parce que sa xel du dal amoo fit. ay jàmbaar dama ne téeméeram Macky Sall dama ne téeméer yu mel ni Macky Sall boo leen dajee woon ma wax la ko Barthélémy Dias tuuti na pour tere ñu ñun ñu mën a nekk candidat ci bépp élection bu ñu bëgg a nekk bu ñu bëgg a nekk attention ni yàlla barkelee yoo xam déglu leen ko fii réew mi da ngeen di baar rek. réew mi may leen ma rek ma yeggali parce que 19h lañ ñu may te dañu bëgg a nekk ñu discipliné dama ne réew mi benn sénégalais rek laa xam ni tey ñëpp xam nañu dootul doon candidat ci réew mi te sénégalais boobu dafa am tur am sant mooy kan. Macky. benn sénégalais la amul beneen moom la ñu am. firnde bu leer nañ ni réew mi dootu fi nekk candidat. te nekkul candidat. wala dina dox suñu kaw cadavre pour nekk candidat ci réew mi kon ñu wax leen ni état de grâce bi jeex na te dafa am loo xam ne dootuñu ko nangul kenn moom mënul jël suñu alalu réew jël suñuy oto jël suñu. waaye ma dalal xelu Barthélémy Dias. dalal xelam.
li ma waxoon waxaat ko Macky Sall tuuti na torop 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 waaye ma dalal xelu Barthélémy Dias. déglu leen ko. li ma waxoon waxaat ko Macky Sall tuuti na torop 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 ci teñu ñun. dama ne téeméer dama ne téeméer yu mel ni Macky Sall boo leen dajee woon ma wax la ko Barthélémy Dias tuuti na pour tere ñu ñun ñu mën a nekk candidat ci bépp élection bu ñu bëgg a nekk candidat. bépp élection bu ñu bëgg a nekk candidat xanaa kon da ngeen ne ma woon mënoon ngeen ne ma waaw VAR la parce que Macky Sall moo tee nekk Ousmane Sonko candidat waaye Macky Sall mi ko teewoon a nekk mujj na sukkandiku waxal na la boppam su ngeen ma toppoon Karim bokk Ousmane bokk Karim a tout fait pour bokk Ousmane danay wax naa ba pare. constitution bu xasee ba wax sama jëmmi bopp warut a tax ñuy jalgati constitution joxoñ naa président Diomaye kon bu bëggoon a bokk déglu leen wax ji foofu comme da ngeen di mën a VAR Ousmane Sonko nag yàlla daf ko may buy wax da ngay dégg muy wax incha allah bu neexee yàlla bii moom a gën a neex ci VAR yi VARu Ousmane Sonko ñu VAR Ousmane Sonko. Barthélémy Dias sera le candidat de Yewwi Askan Wi. bu soobee yàlla bi mooy VAR préféré élément VAR. et nous gagnerons Dakar incha allah kenn mënu koo tere incha allah. lii ñuy def nii dafa ñaaw ci Sénégal. 10 ans nga yor dossier. fukki at lambar lambari. ngay lambar lambari. 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambari. ba nit déposé le lendemain nga naan da nga koy convoqué moi si j'étais Barthélémy du ma uru. mooy ji. yàgg naa leen ko wax nee naa leen man nee nañu am nañ dossier bind naa def naa lu nekk nommé leen un juge defuñu ko bu ma demee ba déposé sama candidature suñ ma wooyee du ma wuyu ci. maa la ko wax. demuma. respect des institutions day fekk institutions yi respectable mais ay justice boo xam ne amuñu benn personnalité topp Macky Sall mii rek fu mu leen joxoon ñu dem loolu dafa war a jeex réew mi te kenn du ko nangu. tigi lu mu leen jaral dinañu ko jaral je le répète ku mu neex rek nga toog fa leen ne Sonko nitu fitna la j'assume. waaye man duma koo xam ne dañ may ñëw noggatu toog duma ma dóor ma tëj ma naan incha allah macha allah defuma ko. soo ma ëppee doole rey ma waaye je me défendrai te loolu rek moo fi des ak Macky Sall. képp. bu dee nag Barthélémy day wuy ji maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise. mooy sa baay. à la première heure ñëpp dañu daje gunge ko ba tribunal. bu fa kenn xaj. te nii la ko defee. parce que il est le candidat de Yewwi Askan Wi. il est inchallah le futur maire de Dakar. inchallah waaw il est inchallah bon gis ngeen li tax ma leen di wax waa ji ci taw xiitam yàlla rek la gëm man lii moo ma neex ci moom man fàttaliku moo fu ma fareeg yambar déglu naa Bart nag Bart yaa fi waxoon ne pour rek taqal Ousmane Sonko même yow booy taq nga taxaw ne ànd nga ak Ousmane Sonko def loo xam ne pourtant nee nga booy yi dañ ne dañ lay jël si pour ngeen dem amoo fitam sax xaju balcon nga xalaatoo ko da ngay ngandulu rek di wax yi nga doon wax dinañ xam nañ nekk nit nañ naa nga fii ngay mujj yam yaru déposé mujj ne justice bon loolu mooy li am solo nañ xaar justice mais pour ma wax nit ñi rek xam nga lu tax histoire Ousmane Sonko ak Barthélémy dafay lu mat a jàngat wolof dane dereeti téegal du may lupp borom ku war ren ba déwén mu jig la ko dañ la ko giiñ waaye du woon yow bi nga jàppee ne jekku nga xam man naan di telaa booy Dakar dama xam lépp bul dof politique du xët-xët fii nga mujj problème bi mooy li ñuy bàyyee ay sët ëllëg suñ leen nettalee histoire Ousmane ak Bart moo ko doon wax sama doomu ndey Bart ko war Ousmane ko teg fa mu nekk te dégg nga li mu wax moo taxaw fii ci xaar yàlla wañ loxo Xalifa Bart mooy nekk suñu prochain maire incha allah ne ko ma dalal sa xel parce que sa xel masta dal ab buqat nga fit buñ koy wax mooy Ousmane Sonko li mu wax yëpp yàlla da ko cee dimbali gore jox la lim am yëpp nga jël li nga am yëpp yow muy ay wor nga def ko yàlla àtte
bu la neexee saagaal taxeel ku la neex gu ñaa fiyee borom gémmiñ guy nàcc nga doo wax jàmm mënoo ko sax wax. waaye loolu loo def Ousmane la yàlla fay la karma waaye loo def bay na lan nga def bay na complot ak waa kër Macky Sall fekk ko moo ki xaritam yi ko seeti nga ànd ak say nervi jàpp jaay leen doole ne dañ doon taal wala dañ doon def lii ak lii ak lii nga xam ne bay na naroon naa jël 20 ans de prison parce que chef d'inculpation chef d'accusation yi ñu leen toppee fan lañ doon mujj bay na pare yàlla may ko xéewal bu mu mën a fayoo li nga ko def mais yow maire yi problème bi mooy yow santal yàlla Bart sa àtte problème bi mooy moo tax bu ñu lay àtte justice bàyyi woo nga dem moo gën àtte bi leer mais nga dem rek wéeru ci Macky Sall mu jox lay garantie daal di toog jox lay garantie yaa rey wala yaa reyoo leneen la mais li wérte wóor mooy àtte biñ la àtte soit ñu àtte woon la nga rey nga doxe fa muy crime nga tëdd 10 ans parce que yaa ko tey man gëwuma ne loolu légitime défense la bu fekkee yaa ko def wa ilaa du yow ñu bala loolu nag li ko waral yëpp mooy bëgg lu yomb jaamu sa soxla topp Macky Sall ba mu teg la maire yi wala nangam mais nga toppaat Ousmane Sonko ba pare war ko lii la mais nga xëy toroxal bay na yàlla def ko tey moo la fa jëlee ci article 277 ci li nga xam ne loi électorale loolu bi ko bay na benn juriste rek moo taxaw grand jury di ko fa wax bay na dégg ko woowu avocat mu ne ko mën nga ko tànte ñu xool ko ndekete loolu moo la fa génne loolu mooy karma Ousmane la fa tegoon Ousmane nga wor pourtant ba nga ni gisoo lenn lu ci Ousmane Sonko def Ousmane du kuy taxaw di layam li ma fa teg léegi mooy Ousmane suy engagé wu ci dara da koy wax après il assume giñ ko lu la neex loolu mooy Ousmane du kuy làqatu naan defal ma ko nii wala defal ma ko naa règlement de compte la yow ak Bayna Gueye loolu ngay bañ yéen ñaar la léegi nag fi nga waxee ne voilà comme gars yi bàyyi ba Cour suprême de waxoo dëgg loolu mon cher bul fenn ak lu mën a am mooy bul fenn Cour suprême moom moo toog ni mu ko yàgg a defee xataanu moom la Ndiaga Sylla def expert électoral déposé recours bi Macky Sall tasee Sénat mu jox leen recours ñu toog at ak nangam di ko doog a jukki ba tekki yàqee la defaratut loolu wala fa ko wax Cour suprême boobu ba tey la waawal fajri Macky Sall di leen tëj di leen jaay doole ñu déposé recours jukkiwuñ ko ñu toog ay weer doog ne ko yow lañ tooñoon lan la jëriñ wal fajri justice boobu moo la def lim la def maanaam bañu la rajee ak ndagani ba nga leen saisiraate te joxoon nañ sax la toor ba pare pour l'appel waaye ba nga leen saisiraate ñu toog di tendeefal il a fallu que ministre bi waxal dëgg ak préfet bi jàpp bis ñoom ñi doog a ñëw di jàpp bis ba pare ñu naan nañ élégance kan moo fi élégant wut da ngeen a ñemee wax ji su amee ku ñàkk a élégant bu boobaa kenn rek lañ ko mën a giiñ da nga naan mooy Cour suprême lu tax mu toog yéexee affaire bi ba mu mënoon a jur leneen tey bu fekkoon ne am nga moyen yu sa combat ànd ak say gone taxawaa gars yi jàkkaarloo ba ay bakkan teg fi mais c'est responsabilité la loolu mooy dëgg du ngeen ko wax ñemee leen ko comme ni nga ko daan waxee ñun nag buñ doon langaamu ci justice qui peut le plus peut le moins suñ doon langaamu ci justice ay da nga dégg Ousmane Sonko nga dégg mu neexook ñoom wala nag kon bu boobaa du amul benn kii bu ñuy rejeté comme ni ci Macky Sall bu benn loi bu mu mos a yëkkati bu waa conseil constitutionnel rejeté wala nangam xanaa biñ demee ba xam ne jeex na lii mooy dëgg tey jubal jubanti moo fi am bu ngeen fi yëngatoo ji yéem a jaay réew ne dañuy toj seen gat loolu mooy wax ci gat nag mooy lii pour gars yi wax ak yooyu lii mooy dëgg nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude te a joué te a perdu dañ laa gagné loolu mooy dëgg beneen bi nag lii moo leen xamal ne booy leble lu baax foofu nag laay waxee ci xale patriote yi nga xam ne maa ngi dégg ñoo gaynde Macky ak lu gaynde Macky bon ku bon la nañ ko waxe waaw mais bu ñu bon comme ñoom jël ay sexté bu jàmbur di ko partager loolu du dëgg du yoon am na ñu may wax ne dafa jël doomi jàmbur wala nangam teg ko sama xarit visa lañ wax mais loolu yomb naa régler man boo ma joxoon dossier man muy sa càmmiñ man maay dem yóbbul la ko ñu jël avocat parce que amul pour di exposer sa doom yu mel noonu nañ ko bàyyee kulu naay loolu du jëfi patriote loolu n'est pas patriote lu bon moom du fay nit ko leble lu bon rek ngay am kuy jël exemple Barthélemy mi nag ci ñëpp jël lu bon la amoon moom la joxe moo tax it dëgg déeleetu téegal mooy lupu borom lii laa leen doon wax
di leen jaajëfal jërëjëf.